Dumbe ma femme xëdd jot na jugal tàngal sos bi maa ngi dem jëndi mburu bu tàng te ñëw. mais koñ bi tey dafa wét heure xëdd daan am nit wala gaay tey xëddeewuñu mburu heure bii nit ñi dañ daan jëndi mburu de wala gaay tey ceeb la ñuy xëddee. Hey le golo way sama ndey génn leen way sama ndey génn leen way sama ndey. asalaamaaleykum nijaay yaa ngi toog. Dumbe ma femme yow sànq ba tey maa ngi lay xaar nga dem marché rek bëgg faa fanaan. yow loo may xaare mbaa jàmm la. xamoo lan laa lay xaare doo ma defaral mu xam sa ma ndekki. waa kii nit la mu naan ndekki ak ay mu xam sa yow xanaa wóoroo bay laaj ca ndekki. ah dangay def-deflu yaa ngi gis ma feebar nga may laaj lu tax wóoruma. kon yow daal dangaa feebar nii ba mënoo woor. mais bien sûr j'ai été attaqué par un golo qui a mangé mon del. nijaay xoolal bàyyi sa caaxaan yi man xam naa la de fi mu ne nii sa tappale kooku daaw yi nga bëgg a indiwaat. yàlla xam na ni tappalewu ma waa hôpital ñoo ma wax loolu ñoo ne ma mënuma woor. waa hôpital ñoo la wax loolu. waaw docteur bi moo ma ko wax moo ne ma Alaaji Suluxu Njaay vous êtes éliminé dans les restants des Ramadan 2026. nee na ma golo bi ma dóoree ci bopp fa laa jaaree amee problème mu xel damay jékki-jékki mel ni ku dof di waxtu te ku dof nag Ndumbe yàlla teggi na la woor. léegi baax na comme loolu nga wax xaaral suñu dëkkandoo bi doomam médecin la xaaral ma woo ko léegi mu ñëw xool la su ne mënoo woor nag ma door laa defaral mu xam sa nga ndekki. te foog daal ma xaar docteur bi ñëw ma soog a mën a ndekki doo ma defaral sama mu xam sa taf-taf. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. ah Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.